kibla lañ wax rap khalif mune ci mbeda bi la dika laaj ko niti tay nak ñu ngi leena bismillah wat ci sen programme star zone show bi yeena ngi and ak sen xarit sen doomi ndey fatmata diallo xam ngeen nuñ de def always du de yomba tay ñu ngi leen ñewal fi ci london ko na marsa ngelaw ku ñew fekk ci kiram tay kibla la ñepp xam nañ kibla so waxe fi rap rek kibla moy ñew sa xel so waxe ay saifa so waxe ay rap batul lo xalat kibla mu ngi ci tefum nekk rek mu ngi ci kaw tay nak mom la ñew set ci nanan la duñ def dara nak dañu dugg ci biir keer bi set lan lam ñu amal momit tay fi ci star zone show bi topale ñu ultimate mini gambia ngeen nekk di setan tay nak ñu ngi ñew fi ni kibla la ñoo la té mu ngi ci biir wala yus day def mu ngi tok ci ron guuy bi ci ron garab gi fa la dika fi mom fi moy kiram fi la dika man oncle la ci mom mu ngi ci ron garab gi fi lan nga xam ci kibla ah yus luma xam ci mom day xam na ni nit ku am jom la ku bugali mo def la tamit wa xana diko ñaanal yalla rek yalla jappal ko mu dem ci kanam dal amin so mbokay duñ def dara nak ñew nañ fi ni moy oncle am fi la de neka mu ne mu ci ron guuy bi duñ def dara nak lu dut geena dem ci ron marché ngelaw set ndax nañ fa fekk bis oncle jere jef jere jef thank you very much thank you wa mbok ni la ñu ne dekan dor jama ci gën lig bëss ñu ñaka tay nak bu sam la ñu ñëw ci ko fi marché ngelaw So there is no place like home. No matter the case, it's in direct. Medu. No. Medu. Nothing I feel that you are not happy. Why? Ah, you can also go figure out the money. Now, content. Because you buy it, you see money. I'm content. I'm over content. You know what I mean? Yeah. lol neex na mbokay waxon na la ne tay nak london ko na len ñew kan la ñew set ci kibla rap khalif dara du yomba tay ah duñ def dara nak dañu set up rek ñu ngi gis mu ngi tok fi ak ay nit yaam ñu tok fi right now ñu lay la tourbi man may ci da directa naka directa yeah yow la nga xam ci kibla yeah kibla suñ ko do la gis mi na mo ñu diga fi diga neñ dekin bu rafet ñew na staan su amé façon yi ni suñu oyé wala suñ ko yégué dañu ñëw téw xam nga ñun ay mbokki artiste am lañ ñun ñoo fi dika ñoo na star ñu jital ko bay lepp suñu xam rek ñu jité amé affaire yi mu rafet ñoo na star ñu leen wax ci mom rek ñu xam la té ñun tam luñ leen wax ci mom rek lu am la ñi ngi content ci ci sen té way yeneen gentleman mu ngi tok fi on my left nuyu nañ la fayne la sis tour bi man la ziga lan nga mëna wax nit yi ci kibla ah kibla dal dafa nek artiste bi nga xamantene dafa down to art so nekut ko xamantene da nga egal sa bopa so lono ko na mom ko fi xamane jamal nga ko xame because every corner fini ko dem halay sa xamnen kibla so su ñewé té ñu gis li ci mom da yo contane té tam ñu ngi leena jaajeufal seen ñu fini tamit wa lan moy sa relationship yo kibla wa kibla dal mun na la wa suma mak la lepp lu mo def dal fokk mu informasi su sa su ko me dafa to waxtana man ticket sam yi man mako re jay bem jeex dal waaw yeah jere jeuf mbokay comme numa len ko waxon rek dekandor jama ci gene bes du ñaka ba tax na tay ñewal nañ ko fi ni tay mom bisam la ñew nañ fekk ko fi ci houdam bi bu ñewé nak fekkuñ fi boy ci kessé nak ñu fi fekk ay kilifa ñi nga xamantene mu ngi toga gaay di waxtaan ñu ne nak xalé sa loxo su sété rek mun nga bok ak magine dab duñ def dara nak dañu dem ci kilifa yu fi nekk waxtaan ak gaay ñu wax ñu tuti assalamu alaykum wa alaykum assalam naka beccëk bi alhamdullilah tour bi dudu traore lan nga ñu mëna wax ci kibla ah kibla ku baax la té ku mëna way la té nanan la tamen way bu way da ci jaga parce que mo mëna
xamna limo def té dafa dafa day and ak yar ak téguin ku mëna liggéey la ku mëna way la waaw jërëjëf jërëjëf mbokay nak tay xewla comme niñ len ko waxe dañ ko bay rek mu ñam bi mu won ñu fi moy marché ngelaw fi lay tok di bakone wa mom fi la juddo fi la dika so duñ def dara nak dañ ko top rek mu won ñu around ñu xam naka la kibla nu moy doxale wala si bopam niñ nañ la finalé ñu fa ñu ngi baax bu baax ngi accès bir la non ko na xam naka nga gisee suñ téwé bi fi tay waaw contane nañ ci trop because yeen da ngeen wad di ñew fi always xam nga ngi leen di nuyu yeen yeen lan moy sa relationship ak kibla kibla ye kibla comme xam nga rek yow xam nga num fa lay demé waye tam fakk ma leral gaay kibla suma family la xam nga ma childhood friend la suma brother la xam nga ye be pare ñoo bokal ñoo def tam xam nga ci art bi tam ye ma ngi contane contane na ci trop comme lo leen ñew diko interview ni xam nga ngeen di xamal nit yi lu bari ci mom ye ñi over contane ci lu ñu bala ñuy romb nak nañ la bay nga freestyle because duñ gis artist duñ gis pass yango ñu romb ko te ñamalu nit yi ah fa nga ñamal gay ye man pass yango am miniyam if you know me you will know that mina do this fino fiam my mi sanis fi elike tanen ta tien if you wanna do this come join me pandel lien yo yo you know yo mbokay waxna len ne da fay huma te dagan dara du yomba so len ande ak sen pol bu ñaawut bi rek xam ngeen numa ko defé sa su neka way yous nak tay din lañ la baye nak nga yobuñu sur khurkhan yek yoyu nonu yama gëna xam rek sa koñ la din lañ la baye nga lit ñu ñu topa sa ginaaw lolu metti wut metti wut lolu metti wut nañ dem fu ñoo dem ni right now nañ duga ci biir town bi boy yaang ci biir nga mu nañu demé ne lay xam nga yépp suma gaay lañ boy ñaw kat yaangi ni xam nga liñ am ñoñu lay ñawal mo wax ma di hall boy non dafa am talent yo xamne mu ngi fi billahi wallahi meuna ñoo tok te gambia to another level boy bon gambia bi dafa hep talent trop tay sa yo so fi ñewé ko di ma no ma interview ni is kind of something to them te nga xamuy ne xam nga yeneen dikay yeb li mo lay may xaliss you see xam nga so ñun mom xebuñ dara xam nga because ñun fi lañ am ñun lono lañ am xam nga whatever the case is fi lañ am xam nga yeah artist ya ngi bari bi lo do ko na kibla why did they put your face waaw gaño bax rek ba bari maybe xam nga bi dafa tombé won ma ngi amone show té boy artiste la non ko né yépp ma jital xam nga tek ma sen kanam def ma sen mag def ma sen brodo def ma sen mboka xam nga waaw comme xam nga rek waaw comme lolu rek so da nga gis né xam na mo wara li dal yé waye boy mom billahi fo la rek da nga dégg kibla da nga dégg any other artiste bu nekk London da ma wara stand parce que yépp we are all family ño bokk xam nga so mo tamay la kay xol suñu next project bu ñew sobe yalla inshallah yeah man tamé dina ñew na ku ku la défaral li painting bi mu def ma fi man tamé next after yo rek mu def ma fofu mu ñu ñun la dañ dé 6 nak ñun walon la né soxor né so fi dékuté ni di la dé défaral dara non man tam ko ñu def suma painting bi fi encore kay wala naka lañ fa démé ah ana ñu utala fi nek so fi amé nek mom yaangi ba ma ngay ñew dékal lon wa yow ma ngay ñew dékal fi ma ngay ñew fi la gaay ñu wax man ni nga bi xam nga ma ngay wax man ni nga bi man ni nga man ni ah bu len fay lor yo tamé ma ngi éddé ah mu né nak ma diga man diga ata may ni ko waaw man diga mu no rapé saga wo man diga da nga am doxé ma def la ci cas tek ray mi fat la ci bass def la ngandum kuy ma tej la getta ewo saf la ripass yo la saf ripass yo grave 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 suma gaay ngi ni you know yeah mu né ñi ñoko dé ñëwal ma sha Allah so la ñëwé ci show ya mi ngeen gis mu grand mu bo ah muy jey ji ko Khalif mu né ñi ñoo ci dé jaar nak ñu nuyu la nuyu nañ la tour bi aba bu baax way aba dina ñoo nga ñëwal ma manit xana xana bu ko ñëwal slim ba Hanke. Lan nga xam si. Ah, ay insallah. Dalu ne wara ko next year.
Ultimate TV. Use of all people, ah? Fais pour la monnaie. Ku nek mu ngey out lu mo am xam nga legui gambian artist dafa am programme ngay dem ici ay foreign artist dama on star yoy yeb demay rek ñu ko fi doon wax xam nga bo yaangi mer yoy non xam nga so man I don't gisuma dal fi industry sax boy dama ko fi gisu xam nga so lo motax people like ñu dañu try comme lu mëna am rek ñu am ko xam nga waaw me and my people xam nga way xamane bes bi na ñew dal nay am a better industry bo xamne it can help us all xam nga waaw lu tam gay war nañ ko xol ba pare government bi tam jappalé boy bu baaxa baaxa baax because gambe nekul ay ñaar ñetti nit rek ñoo fi nekk adis fi adis bari nañ fi xam nga ku nekk amna lo mëna def lo xamne you can take your own city forward xam nga comme man tay lonon ko na ak suma adis fi nekk xam nga bu gëna ñoo yobu dik fi next level xam nga defal sun own talis ha su fekke government bi mënul ko bo su fekke am industry bu correct how will it be dafa metti xam nga gis nañ ne you are keeping it real when it comes to hip hop yenen artist yu bari tamé ñu ci hip hop scene bi way ñu ko tiyé bam dégé way gis nañ tamé né ñu bari ci gambian music industry bi right now ñu ngi def hip hop way ñu ngi change di def afro ñoo naka nga gisé ñu fakké né lool da fay dimbalé hip hop li artist yi pour ñu gëna xam kanam wala ñu fa démé xam nga when it comes to hip hop mom hip hop is always hip hop du musa change xam nga bo jamono mo dox legi motax boy dem di am yene ñoo def pour mëna am dara ken du la ci blame xam nga but once you repeat hip hop xam nga mën nga represent hip hop still sa nga def afro jamono understand ma sa suma toge rek dor benam balax bu sa sa bu surprise do bari because nit ñi tam fo nga def lu len neex ñom tamit pour ga am dara but lolu ci ñu dara ci kibla it's always me te ñep xam na hip hop la woné ñep xam ko nangu ne ko so that's it lolu du dara but represent hip hop mom ne ko def bédé yeah for real so dama len bëgg yobu ci boy feulé xam nga ya tam ngeen sét nakara waaw boy dam wax luñu xam because xam nga ne ko man ken rek ma xam suma bop xam nga da té baax comme nit ñi tam gay wax ci yow lo xamné whether is positive or negative xam nga waaw yeah so fam né ñu nak ñu ko fi us nak yang may dox lo yang may dox lo fi ni nak yang may dox lo ha ba may bëgg son way nonu la té comme do ko waxé rek yow yaay lire ni sopala té lo joxoñu rek lo bu ragal lolu bu ragal lolu fi may la non fo la xare da nga gis campé fi may la non te campé bo la lal nga benen campé waaw mën nga gis fi nit mu tok ni next 2 minutes nga dem benen campé nga la xako fekk ko fa mu fi fet ma gay ñu fi diga tamit xam nga so ma len def ma sen ye nañ ci jaamu bu baax ha tour bi naka Ibrahima bari yo lan nga ñu mëna wax tay ci kibla no kibla na borom ba la rek ko ñu suñu jaafa na fa jaafu ñu ngi jaram ñu ngi bëna la ñu tam ci jamba je okay jere jeuf tour bi modou mané lan nga ñu mëna wax tay ci use ma brodara ma yéne ar mo def mu nako bu baax baax ko ñaanal yalla yéne ko yalla gi na jabalé rek ok si song sa bi ban mo nek sa favorite track bi yeba nek yeb bahé ñu bena
bena bass wala bena bena ah ya bena haf bobu non dama la ko lebal afta dag makoy fey ah baxna duñu bolé tour bi may di da afla moy alonso ah lan nga ñu mëna wax tay ci yus sama bro rek ci la borom bala mom songam yebane bo deglu rek da nga ne bi mom mo daxaw ban moy sa favorite track man nit ki ndaba man nenta suma fess song may ñu ci touti wala do ci day yengu non bobu mom bo suma laaw man kenn na nit la ci day ah so pare ñu laaxu kon ha so pare ñu laaw duñu bolé non bobu duñu bolé na la ko faj nice na bobu mu lo tour bi bro man ñu ma woy molla molla min jiba jiba ko kon kon ñu defu la ma xamé ko way carlos carlos okay lan nga ñu mëna wax tay no use boy mom diga diga mom mu na way torop torop kon leena rek mo dess ñu deng wala dimbele honestement deng tok ni diko setan ni rek kon gay xamul lan leen am londo gay xamul lan li am ay way kat ñi fi rek kon londo xamul ñun am lool motax kon way kat leena rek lo dess deng wala dimbele deng wala dimbele lu baax sax bu baax nekul nanga sax bu baax leen nga wala dimbele billahi lolo amna solo bu baax yous ki lal na fuma ne amna solo bu baax ndik da ngay gis ne sa su nek dama day faral di wone sun gambian music industry bi mu ngey crawl ñu ngey dem nan ka naka way sante yalla tane na nak pass yes yi ak legui recently it's way better way da ngay gis ne betay support ba ngi lak da ngay gis ne artist da fay am show pour tournade bi mu beuri is a problem ne yeuf show bi da fay flop dañ koy boycott way suñu ane international artist from outside mu mo fi ni ñu def ticket ci ay 800,000 people will go wa fi da ngay gis ne da ngay wax ticket 200 150 250 300 it's a problem ba nga lol important na bu ba ñu baye la yo tamen nga am ci touti loy wax ci ñu wa gambian bi mo mel nonu dal comme gambian bi mom lu mom fonkut ko xam nga so comme people like me I cannot force anybody to buy my ticket all I can do is xam nga genel suma song show people that this is what I'm doing yama understand fi la juro yaro fi gambian la tamit xam nga so if you don't buy a ticket no problem but ñu dinañ try def sun kent lay carton ba nga xamne comme ñi re dina sun ticket tam mu yoko at least tam keneen ak keneen ak keneen jinda yama understand so gisee dikay yeb dañu baye gannaaw li la rek because da nga am sa own thing lo xamne ya fo wara de deu lo fa nga dem desi bu ala la jam hayes bu ga def fay foreign artist dañ ko yobu syndicat te gambian bi moko ko re may mu yobu ko amona time in senegal then ban foreign music for almost 2 years to 3 years foreign music da wufa radio bu ko tal da nga am problème télé bu ko woné da nga am problème hola c'est musique tay fum en high level senegal dafa jël tan in world music rank senegal yama honestant gambia so ewo subat foreign music nga rek tal bal nga rek tal bu bo xamné sax wa fi la yama honestant tay xolal moy luma don wax rek gambian artist dafa am show nga dem ici benen foreign artist ñew diko compete té lutax gambian artist am show dem ici foreign artist pour mu may ko nit bu ko sa xam na ne gambian bi mo believe ku joge wut fi ñom fa nga joge fi le rek nga ñew way ñun mom lolu taxu ñu jog ñun mom xalal su ñepp doon won ganaw sax ci la ñew gi ne mëna def show honestly because the people we look up to ni la gay doré won wa bes na ñew so fe ñewat dina gina ala daw meñ dem rek ba baxut di ci kanam rewul bu wa yalla mom wax feñ kon nak duñu wax dem ko fa tiyé rek wa man mënuma la yow bu feneen te indiwuma la fi xam nga wa fokuma indi la fi because fi boy ñoo re dina sun ticket ci ñoo ci dé paré té bi xam nga do re diga so dégé mané comme holal ñun ragalu kenn la non ni anything xam nga fuma hé ni xam nga boy ñoo ta xam nga boy yaangi ni Alabama boy yaangi ni xam nga fuma hé ni mënu mala yobu fen té isu mala fi suma la fi indi wuté rek office yobu mala fen wa boy yaangi assalamu alaykum ngi ngén def yéne ci jaamu bu ba tour bi man Alabama lañ mala wa the real name is Ibrahima Kujabi lan moy sa relationship ak Kibla Kibla mom la ci di won brother la ma sa mo pare yes ma di won brother la da xam nga après musique am tam motax ma gëna ko lo xana sa he is doing good ana sa no world wide ana sa ko su ñu rap real hip hop to la nekati du man ni am so tam tam hip hop lo la lay dund lo la lay fi am na lo moy la wéna taw ama taw ci sé mo pare manam dal suma real brother la da xam nga day won xam nga yeah
Everybody see good time. The lolo no no fan na fini say mu ñewé setti la fi. Moy assalamu alaykum. Moy place bu mag bi. Waaw, ragal dekkul fi. So dégué ma dé wax lolo fu ma né. Ragal dekkul lolo bu amu dara. Fi la. Ga ngi ni. Zors. Bo ya ngi ni ñom golé ñom. Bomba lay boy boy yeb ngi ni. La jé lu ñané. Wa bi la la ni. Assalamu alaykum. Ya jël ñané. Man joji podi yow joji ak lan moy sa liggey ak lan mo waral li lan kibla mo waral li ñu bëgg rek nga wax ñu lan nga xam ci kibla ah lool ngeen di dox ni cha yeen nak ki xale bu baax ci koñ bi ñu ko ñaanal rek ñu gëna yok dal ci do la ndobu saan la te bëgg nañ mu dem kanam ñu def lepp ñu ñëma de ana ci fo di fo ay yalla may na ko ben bor bo xal de dimbele youtube ba pare di ñu ci advice sale pour ñun ñu nekk ci dara di won suñ kilifa yi ne alay goor yi ci jëto bi ak johnson bi tamit nekkul ne dañ police or something like not lack of access la ko ñaanal la ko ñaanal mo tamit da ko ak yeen ñen ñu anda mo ha kontan nañ trop way kontan nañ jërëjëf thank you ah koku rastafaray yi la ah muy lamba rastay no def ya nga fayne tour bi xolal camera bi Thank you so much. Otu da? Buba, buba. Buba naka? Jamme. Da nga ham yous? Yeah. Lan nga ham si mom? Xamu ñu woy de. Xamu woy rap yeb la mu. Comme mo fi da haram. Rap. Ban woy am mo la ne? Woy am. Bu mu rabé fi fini panje. Bu ñu med. Bu mo ma ne. Mu nga ñu si freestyle. Okay mbokay comme nuñ len ko waxé rek tay ñu ngi ñëw fi marché ngelaw kibla lañ ñëw séti gëna bu ñëwé nak duga nañ ci koñ yi dem ci houdi campé kay waxtaan fu mu nekk ni dañu ñëw tok rek am one on one with him stay tuned Why I'm happy you know parce que comme luma la wax rek in the beginning comme nit ki oilo ko pour mu ñeu fekkasi la yow ya ko ne dang ko fekkasi so lolu warina cieur bu ma xam nga because man tamit awma fen fruit fi so ñeu be fekkasi mo suma keur am more than happy absolutely contenta bu ba so surtout bo mané nañ dem ci dikka bi ma won la gaay yeb xam nga nga gis gaay because man tamit bëgg na nit ñi xamne fi ni la fi mel xam nga I'm not gonna hide anything parce que nit ki no mel rek waaw so ko la xere dang ci ñaaw xam nga té man fi dem man dama fi rafet trop motax ma dugala won la né fi la yebuma la suma kër yebuma la fen fi moy suma kër even if you listen to my songs da nga dégalul xam nga ci mbéré bi la dika so that's it xam nga yeah
Wow, okay. Man, suma most of the time, suma ewo suba. Luma def moy ñew fi. Ñing fi am a restaurant bo xamne one of our uncles mo ko nekk di run keba. Boy yef fofu lañ dende woyé. Suñ do woyé fofu ma ñew tok fi. Jël ngelaw camp bo fi la boy dé campé. Ñuy waxtaan. Fans yu bari fi la ma gade romba. Dama dé endo wave suba. Begudi. Yeah, because ku nuyu rek fokk ma fay ko lu rafet because xam nga man ma len representer amu dara lu wara ñaaw lu joge ci man dafa wara nice every time so fi la dañu tok pe suma amé lenen lu ma doxi ma jog ma doxi ko ba paré ma ñëwaat suma nek da suma fa duggé tidala yeah way suma dem studio sax bari wut no man suma dem studio bari wut na most of these songs yu ma bina sa fi la tok bina ko fi la tok dew ma fen duma tié book duma tié pen duma tié nothing. All I have is my mobile phone ak yalla rek kesse yama understand so man am activities yu bari because duma dem club so ma yobok club sa dama ne gadi hol ci ko duma oftun dal comme mun na la bari won na la luma dug ci club sa mun ta romba it is not even more than 10 I can say confidently lo xamé dama jog mané harama dem club no I don't do that hanga so fi moy suma club moy suma everything jaka bangi nele su time juli jote ma duga dem juli ñewa togaat fi ak suma boy ya nga understand gis nga boy ñew fekk ga ñu ngay nora ya ma understand so those are my activities ana legi parce que am nañ wajur legi say ay am luma sant nga jox doxiko sa papa am luma sant nga jox doxiko sa gatuma so amé event bo xamné yang ko wajal legi nga jox dugalante bi ak yoy nonu xam nga so that's it. Man kay mom ci football la ma ni gënou na xamé sax comme like music you know parce que I could remember like barama duga ci music football la don def be fans yi ma dey support ci football bi tam tay ñu ma support ci music bi so football is my favorite sport xam nga that's what I was doing xam nga since I was a kid so dama juddou fekk suma koto yeb di play football suma baye di play football so mo topo ko rek. Wa xam nga man that word favorite so ko day laal dag ma day xala disturb sa because man nekuma ko bari lumay tan xam nga man lumay yalla jox rek la day jël nene comme I'm not gonna tell you no lie I swear to the holy quran comme yalla luma jox rek la day jël duma dem musa wax ne comme I prefer this nit ku nek nak am nga lo buga ne wa prefer ne ah li la buga but mu jaral ma tudé extend to die be mané li moy suma fev suma ko amu daf ma disturb or daf ma def ni na boy bi dundewul lolu man mën na fulé anywhere man performé na ci ko stage sa tanki nen di nga saj gambia bam dej pour nga gis artiste bu def lolu fokk mo né di nga ko gis dé tanki nen sol kawas ni rek ek perform wacha dem suma yon té suma bes la def na fi lu nekk so man fokk mo ay favorite ni mom comme disturb ma yeah I have my upcoming show yama understand like in November 27th of November hyperlink ben single la gene bu ragal lolu xam nga it is making wave so but ne ko ne single bobu rek moy gene sa amna yenen songs yu wara gene just before the event I just dropped this one for people to get used of it xam nga so da nga gis ne mu ngi def wave so in November I will be at hyperlink inshallah bigal suma fancy wat xam nga fuma heni because kip la mo moy lolu waaw si lo rek la ne ka fum nek ni man la plaqué wutal fo mo lonku bala nga may até suma staté graté maté ñi yabaté dotoma faté samay kaddu wër la fokk nga kalaté bul arsalé yaangi xaar sa dé ni nga massa dé na nga gaddu kudu say yu may rap nga tubu mut fudu ngurtu gudu burut bu yalla sama tour lour lu tuddu mangi togo ñuy lek di lek te ñam li paré gul te aré wul rap na xol bi mératul this rap game I got the drugs to kill the parasites no paradise finalize this size ma tek ci ben side like what I'm going to say rek man comme suma wax bamtu wat la man télé buma tek rek tok rek o radio buma dem rek suma wax bamtu wat la parce que duma dé musa wax lu jogé wul ci man yama understand luma wax rek moy lu ñor ci man parce que tay buguma tok ci télé wax lo xamné duma ko jëfé elek ñuma xolé lenen yama understand luma wax rek ngay moy November 27 dañu ñew harma hyperlink ñu jëna ticket ci mu jeex ñu dem ñu show yama understand yenen show ñu ko def so we can do it this time around xibla buñ xamone rek ba legi mo nekani
freestyle you talk, song you correct, song you do, artists you bah, ya ma understand. London corner all day, Serekunda, buy you can, everybody invite the nyep, ya ma understand. But so kisi amare jitter London right because fila. Fila baye ko suma fi baye ko uton ken duma ham hamga so London all day artist London yep everybody is ready yama understand te amna benen event am bu wara am fi sa on the 13 November suma filo artist Hamza mo nge am show fi nakala tura Bisco Garden just tipa garage yama understand so pour any artist wo hamne mung fi I don't even care to spend 50 hours pour promote that thing because sa alel suma alel la so hamga I'll do it for myself too, hamwa. So no ma represent it, no lenko represent it tamit. So that's it, hamwa. November 27, see you all soon. Hyperlink burragal lulu ragal dekut fi. Barke bye. Mbokay kom nuñ len ko wéhé rek on the 27 la November fofu ci Hyperlink all roads lead to Hyperlink bes bobu nonu ñew len ñu support suñ own suñ Gambian artist yi la ñam amuñ dara time mi nak li lam ñu may tay yena ngey sétane Star Zone show bi ak sen Harit sen dom ndey Fatmata Diallo di len jaajeufal sa su nek ci sen sétane bu rafet bi Ultimate Media Gambia every time thank you for watching.